Welcome back to English Class TV to learn English with Mr. Ba dal leen ak jàmm ci English Class TV jàng anglais ànd ci ak Mr. Ba bii nag mooy vidéo bi njëkk ci interview. ok tell me who are you. Tell me who are you. wax ma yow yaay kan. yow wax ma yow la kan. tell me who are you. wax ma yaay kan. tell me rek mooy wax ma. who mooy kan. you mooy yow wala yéen. ok lan la bëgg a xam mooy what is your name. what is your name. what is your name. noo tudd wala nan nga tudd wala lan mooy sa tur. what is your name. wat gi nag fii duñu def fles benn fles bi wane ne wat mooy noo wala mooy tudd. name daal mooy tur. wat mooy lan. waaye bu ñu waxee what is your name mooy li ci jublu mooy noo tudd wala lan mooy sa tur. my name is yaay xool nag my name is 3 points fu mu nekk defuma fi benn tur. lu ko waral mooy ñépp ko mën a jëfandikoo moo tax. maa ngi tudd nga wax sa tur bi. bu dee góor maay lay wax. bu dee jigéen maay lay wax. bu dee moom kenn. my name is Modou exemple man la Modou wala my name is Kumba man la Kumba. maa ngi tudd Kumba wala maa ngi tudd Modou. beneen question bi mooy where do you live. where do you live. waaw yow fan nga dëkk. where do you live. fan nga dëkk. where mooy fan. live mooy dëkk. ci tontu bi nga xool I live in foofu tamit defuma fi benn tur. li ko waral mooy ñëpp ko mën a jëfandikoo muy I. képp kuy wax moom kenn mën na ko jëfandikoo. I live in. maa ngi dëkk. maa ngi dëkk nga wax fi nga dëkk maanaam nga def turu fi nga dëkk wala nga wax ko. I live in exemple ma ne I live in Sénégal bu fekkee réew la may laaj. I live in Dakar wala I live in Caaxo Sanci bu fekkee dëkk la may laaj. do you speak foofu tim dañ fi def attention. do you speak ki lay laaj laajul la sax langue bi mu wax moom lim lay laaj mooy yow ban ngay wax. léegi nag mooy xool ban la lay wax yow itam booy répondre nga mën a wax loolu. exemple do you speak mu wax English wala do you speak Wolof. do you speak Wolof ndax dangay làkk. do you speak ndax dangay wax. bu waxee do you speak rek mooy ndax dangay làkk dina wax ban làkk la la bëgg a wax la lay laaj. sa tontu yes I speak bu fekkente ni yes dégg nga yes I speak waaw damay làkk nga wax langue bi mu la laaj bu fekkee danga koy wax. yes I speak exemple I speak Wolof. yes I speak English. yes I speak Arabic bu fekkee daf na ma woon do you speak Wolof fekk may wax Wolof dama naan ko yes I speak Wolof. bu dee ne daf ma woon dangay wax bambara dama naan ko yes I speak bambara bu fekkee dégg naa bambara. wala mën naa wax ne no I don't speak mooy bu fekkente ne langue bi ma laaj dégguma ko. no I don't speak plus langue bi nga xam ne la la laaj. exemple mu ne ma do you speak Spanish ndax dangay wax espagnol ma ne ko no I don't speak Spanish. déedéet du may làkk après nga plus the name of the language that you have been asked. so no déedéet I don't speak English. déedéet du may wax anglais de. no déedéet I don't speak Wolof. déedéet du may wax wolof loolu mooy dégguma wolof. ok wala nga ne I speak a little bit. I speak a little bit wala I speak a little. I speak a little mooy maa ngi koy wax de mais tuuti rek ay wax. I speak a little bit. a little I speak a little mooy lu tuuti. I speak a little.
a little ok buñ ne a little child mooy xale bu ndaw a ndaw ok add me a little dolli ma tuuti ok a little bit I speak a little waaw langue boobu dama ci wax tuuti rek how old are you how old are you how old are you how old are you waaye yow sax de ginnaaw bi ma la laajee foo dëkk ak noo tudd ak langue mi ngay wax how old are you mooy ñaata at nga am how old are you yow ñaata at nga am yow mi ma jàkkaarloo bu ñu doon wax ci keneen ku demee ni Ali ma bëgg la wax ñaata at la am dama naan how old is he bu dee kumba ma ne la how old is she bu dee ñu bari laa lay laaj dama naan la how old are they ok bu dee ñun ma ne how old are we ok bu dee loo xam ne du nit man la how old is it mooy lan ñaata at nga am ñaata at lañu am moom ñaata at la am ñun ñaata at lañu am how mooy ñaata ci bu dee dañuy laaj at bu dul ci loolu how dina firi naka bu dee ci anam la ñuy laaj exemple ñu ne la how are you yow na nga def bokk rek how old are you how old are you mooy ñaata at nga am nga tontu wala booy tontu I am bu fekkee nag da nga jàng français bëgg ko traduire des fois da ngay am problème bu dee ci français bi am naa ki muy wax bokkul ni ko anglais di waxee anglais verbe bi lay jëfandikoo muy être muy I am plus the age I am dégg nga maa ngi am xam nga maa ngi am sax boo ko tekkee ci wolof ba léegi am mooy verbe to have mooy am waaye bu dee ci at nag duy wax I have dañ naan I am mu nekk lu jara bàyyi xel da nga naan I am maanaam I am verbe bi la ñuy jëfandikoo I am plus li nga am exemple mu ne I am 27 years old maa ngi am 27 ans I am 27 years old wala ma ne I am 19 maa ngi am 19 ans ok benn question do you like yow sax do you like bitim dolliwuma ci dara ndax lan moo tax lim lay laaj yaa koy xam wala moom moo koy xam exemple bu ne ma do you like Sénégal ndax bëgg nga Sénégal ma ne ko yes I like Sénégal waaw bëgg naa Sénégal ok do you like Africa yes I like do you like Europa yes I like ok ndax bëgg nga plus li nga bëgg wax ndax bëgg nga do you like English ndax bëgg nga anglais yes do you like Wolof yes do you like Pulaar yes do you like Dakar yes non bi amul limite lu la neex wala moom lu ko neex la ciy wax yow itam booy répondre noonu nga koy tontu ba léegi boo koy tontu yes I like plus lim la wax bu fekkente ne bëgg nga ko exemple mu laajoon ma ne do you like Sénégal ma ne ko yes I like Sénégal bu fekkee daf ma ko laajoon dégg nga bu dee ci personal pronoun tamit bu ne do you like me bu fekkee bëgg naa ko dama naan ko yes I like you donc do you like him ndax bëgg nga ko moom góor yes I like him bëgg naa ko yes I like mooy bëgg naa waaw bëgg naa plus li nga bëgg wax yes I like exemple bu ne moon ndax bëgg nga Sénégal do you like Sénégal ma ne ko yes I like Sénégal waaw bëgg naa ko kay dégg nga bu ne ma do you like rice and fish ndax bëgg nga ceebu jën ma ne ko yes I like rice and fish donc kon like plus lim la laaj bu fekkee bëgg nga ko ci beneen côté bu fekkee lim ma laaj bëgguma ko dama naan ko no I don't like déedéet bëgguma plus name bi exemple bu ne moon do you like fighting do you like fighting ndax bëgg nga xeex
dama naan ko no I don't like fighting déedéet bëgguma xeex because I'm afraid ndax damaa ragal déedéet bëgguma bokkut ak manuma nag manuma mooy I can't wala I cannot no I don't like that no déedéet bëgguma loolu de ok kon no I don't like plus li nga wax ni bëggoo ko ok I don't like fighting I don't like insulting wala comme nga ne I don't like a liar man bëgguma fenkat I don't like that bëgguma loolu ok I don't like that ñu dem ci beneen question muy are you married mu nekk question bu am solo are you married du married married are you married ndax am nga plus lim la bëgg a wax xam nga are you married mooy ndax am nga jëkkër bu fekkente ne jigéen la ñuy waxat ndax am nga jabar bu fekkee góor la ñuy wax loolu tax ma def ñaareel fii ni muy ndax am nga soit muy jëkkër wala ndax am nga soit muy jabar ok are you married mooy ndax am nga jëkkër bu dee jigéen la ñuy waxat wala ndax am nga jabar bu dee góor la ñuy waxat nga bàyyi ci xel bu baax are you married ndax am nga li amoon ci ayam bi ngay wax at moo am fii rek fii am nga limite ni ñu koy waxee mooy are you ndax am nga soit yes I am married waaw yes I am married yes I'm married yes I am in a couple yes I'm married waaw am na soit nga wax li nga am bu dee góor la comme ni ma ko waxee muy am naa jabar bu dee jigéen comme ni ma ko waxee muy am naa jëkkër du aajo nag indi noowu jabar ji wala jëkkër ji lu dul mu laaj la ne what is her name bu fekkee dalaa bëgg laaj ne lan mooy turam bu fekkee góor gi lay wax ak di ko laaj turu soxna si what is her name la koy wax bu dee jigéen lay wax ak di ko laaj turu jëkkër ji what is his name lu koy wax ok mais loolu ci beneen ok pour ñu comprendre ko noonu bu baax a baax I am married jubli si am na jëkkër wala jabar bu fekkente ne nag amoo ko mën nga wax no I am single bad answer I don't like this answer hey are you married no I'm single no I'm not married mën nga wax am not married waaw waaye mën nga wax tamit am single li tax ma jëfandikoo ko mooy pour nga am beneen baat bi tekki single muy lan dañu ne déedéet amuma xam nga bu fekkente ne amoo jëkkër wala amoo jabar buñ la koy laaj muy loolu quoi gars yi dañ lay classe buñ la koy laaj tontu bi du neex quoi no I am single no I'm single non amuma jëkkër bu dee di jigéen la ñuy laaj no amuma jabar bu fekkee góor la ñuy laaj no I am single oh déedéet man kay ab célibataire la no I am single wala no I am not married you as a single try to get married soon as soon possible ñi nga xam ne célibataire ngeen fexe leen ngeen am jëkkër wala ngeen am jabar ci nu mu gën a gaawee as soon as possible ok beneen question bi mooy what do you do kanaa dégg wax ne waaw ñaari do yi nag benn do mooy verbe muy laaj benn mot bi ci boppam moo composé yu ñaar benn bi mooy dafay am fonction verbe beneen bi mooy dañ koy jëfandikoo comme bu ñuy laaj dara ci bépp verbe boo xamante ni ordinary verbe la what do you do moo yow lan ngay def wala lan mooy ci liggéey yow sax lan ngay def yow lan ngay liggéey yow ci loo nekk sax what do you do bu doon ni ko fi nekkul la ma lay laaj wax alim lu muy def alim dama ko gis muy dox rek lu muy def am na liggéey dama naan la what does he do moom lu muy def bu dee kumba ma ne la what does she do bu dee ñu bëri la ma ne what do they do
ok I am si réponse bi rek la ñuy yem fii incha allah I am mooy man ab comme nga ne I am a driver man ab